fidèle internaute yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel sunu différentes plateformes ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ba su Seydina Limamou Laye Al Mahdi 145e appel Seydina Limamou Laye bu ñëwee fekk fi taalibeb Serigne Babacar Sy Bakar ak Deromar Aram Lo Kumba Thiam bëgguma Penda ak Fatim Penda xaar yàlla bopp coor rafet ju ko mu sell bi ñu ngi lay xaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. maa ngi leen di fay di leen ziar bu baax yéen tamit di leen bëggee di am contentement ci dajeeg yéen fii di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak sutura incha allahu rabbi. macha allah ba ñu yàgg a fekkee li ñu fi dajale muy appelu Seydina Limamou. yàlla nañu koy xal di fekkee chaque année te mu ànd ak tawfeex ak wér. incha allah. ba Seydina Limamou Laye rafet ji ko bu ci teewee yaakaar naa ne wàcc na ndax gis nañ ko ci kàddu yi nga xamante ne moom lay yëkkati saa su ne jëmale ko ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. moom rek la ñu bëgg di ñun bëgguñu gisuñu ku dul yonent bi alayhi salaatu wa salaam. képp ku nu bëgg rek moo tax nu bëgg la. ndax ci bind gi maanaam ci doomu aadama bind gi ko yàlla jaarale ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ba tax sunu cofeel ci nit ñi ñu bëgg nit ñi te yàlla rek tax kenn waralu ko ku dul yonent bi. man bëgguma sama bët bi dara feesu ko ci àddina maanaam lu ma mën a ñàkk ci àddina te sama cofeel ci yonent bi des fi rek bëgg naa. moom rek laa bëgg ci àdduna bëgguma dara lu dul yonent bi alayhi salaatu wa salaam. xoolal piiso paaso bi dama koy bañ de doxalal leen ngeen wax ma li ngeen may laaj ma dem. waaw ku ne xam na ni ci appel la ñu nekk waaye du ñàkk ñu laalaale li nga xamante ni moo di actualité ndax rafet ji ko gis nañ ko ci maanaam defar gi nga xamante ni moom la nekk di defar ñu gis ni fii ci Sénégal Fallou am na fi actualité bi nga xamante ni moo di Fallou koo xamante ni ko giiñ viol tëjoon ko 5 ans war ko tëj yeneen 10 ans mu nekk 15 ans sénégalais yëpp ku nekk def ci vidéo wax ci moom tey naka nga gisee taxaw bi nga xamante ni moom la sénégalais yi taxawoo kooku di Fallou. ñu am ci contentement bu rëy di ko wax ni ko moom lu mu gën a fonk ndeyam doo doyul. gis nga liggéeyu ndey day feeñ saa su nekk ci àdduna. Fallou liggéeyu ndeyam a ko wallu. ndax nu boo gisee ni sénégalais yi génnee en masse. ngir jàppale ko ngir soutenir ko. ngay xam ne liggéeyu ndeyam a ko wallu. ki def lu ne toll nag wax dëgg yàlla ku jur doom war a yërëm. kon nga jur ba pare après lu toll nii nga def ko ci doomu jàmbur gisatul ndey. après nga def lu doy nii ci moom. neexul kenn ñëpp a ko métitlu ku génn def vidéo ak ku génnul def vidéo moo ci yem. man dama bindoo noo nga xamante ni maanaam man ci ay waxi kese du ma tax a gëm. ndax bëgguma mukk wax dara ëllëg ma dajeeg sama borom di ci am gàcce. ba tax na ci ay wax rek du tax ma gëm waaye daal xam naa ni ma déggee mbir mi. ku nekk wax dëgg yàlla am nga ci lu la nakkari lool ñu ngi koy ñaanal yàlla. yàlla mi mën a defar. te mën a rafetal. yàlla na sunu borom sàng ko malaanum sutura te génne ko ci nu mu gën a gaawee. ki nga xamante ni teg na toor bu tool nii ci kawam yàlla na ko sunu borom weer ba àddina sépp jot ci te déjà mu ngi commencé di am ndax nag wax bu jibee da nga cay xàmme lay dëgg ak lu dul dëgg kon ni sénégalais yi génnee rek daf lay wan ni la waa liggéeyu ndeyam wallu na ko daal lii day wane ni lu nu mën a góorgóorlu ci sunu yaay yi nañu ko def gis nga sa waajur moo lay kafeel waaye ku nekk yaay suukaral sa bopp kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ba sunu kafe yaay yi ñu bañ koo naan noonu fexe koo suukar suukar si nag mooy jom gi ñuy am ak dignité gi ñuy am ak ngor gi ñuy am mooy tax ñu suukar kafe yi yàlla na ko yàlla suturaal mu génn léegi ci nu mu gën a gaawee incha allah. ñi nga xamante ni ñooy xorom seen suukaru yaay seen kafe yaay bëri na ci réew mi ndax démb gis nañ benn nit koo xamante ni ci TikTok bi lay nekk. da ngay noppi moo pare de ok gis nañ benn nit boo xamante ni TikTok bi lay nekk bébé Binta doon xale boo xamante ni yaakaar naa sénégalais yëpp xam nañ ko ci jàmm muy bégal sénégalais yi démb ay wax ju ñaaw daal di dal ci kawam ci xale boo xamante ni bientôt war na def mariage am jëf ju ñaaw jooju naka ngeen koy dundee yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci réseau yi. en tout cas li ma la mën a xamal mooy bébé Binta nit ku baax la wallaahi du ma wax lu ma gëmul. ça veut dire que day tromper ay doomu aadama yu bëree bëri heure bii daaw ñoo bokkandoo toog ci Lipson fa laa jëm léegi nii mais maanaam nit bu am yar la nit bu baax la li ma mën a wax daal ci bébé Binta loolu la mooy nit yi ñu ngi koy jugé te xamuñu ki ñuy jugé kan la maanaam waxuma ci li am tey ak li am démb ak barki démb mais juste pour wax la moom en personne ndax gis nga doomu aadama dafa lëndam ba neexul la xam waaye koo toogal tuuti am loo jàng ci ay jikkoom da ngay gis ne maanaam nit ku simple la li gën a raar ci nit di nga ko gis devant internet wala nangam nga jàpp ne ku bari cëfar la waaye bu ngeen duggantee nga xam ni nit ku baax la waaw nga xam ne nit ku baax la yàlla na ko sunu borom defal jàmm te dooli ko sutura incha allahu rabbi yi am nag ci diggante ndey ak doom la sama jëmm ji xaju ca ba di ca wax dëgg yàlla mais en tout cas daal du lu nu rafetlu
mais nag njuumte day am ci ku nekk amaana waajuram bu fekkoon ni lu dellu si waat la du waxee noonu voilà kon nag ñi nga xamante ni maanaam ñu ngi wili pande ay ayibu jàmbur nañu bàyyi xel ñoom ñoo war a bàyyi xel xam ne àdduna du cere mais des koy laalo ndax lépp ci rafetal rek lay mujj kon nanu rafetal sunu doxin te bàyyi yenn yi ndax bu ñaawee daal day doy waar te xale bu ndaw kenn waru ko yàqal dundam mais li ma koy wax encore une fois moom bébé Binta mooy fonce ku boot bu ki xaj baw la voilà tey bu fekkoon ni tey sa yaay peut-être amula yow kese comme la keneen ki nga xamante ne am nga ko muy sa mag wala muy sa rakk lu nu mën a wax ci moom du feeñ ci internet bi kon xam bi la nit ñi xama tax mu toll fii kon bu la ci dara nakari fonce nga góorgóorlu rek di ñaanal aussi moom ak Fallou ndax gis naa ni Fallou fee des vidéos moo ko takk yàlla jubale leen may leen njaboot gu barkeel ci darajey Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. sa brochette lan la. naqari naa génn nag. yaa ngi wax ci mbirum sëy ba ki dem aussi ñu ko sëy bu xaw a bëgg ay coow mooy ki nga xamante ni mooy Bass Thioung ak Fatou Ndiaye gis nga lu ci am avant wax ci ak coow yëpp ay influenceurs kii ngeen doon am ñoo xamante ni daan ci doon ci génn di ay kàddu yu ñaaw te moom la sëy ñun ñaaw ñu dëggante ba suñu doom doon sëy ñu loo ci wax. di leen ñaanal rek yal na leen yàlla bàyyi yàlla bu kenn xaj ci seen diggante ci darajee Seyduna Muhammad xam nga sëy dafa yéeme des fois nga génn ak nit fukki at bés ñëw takk jot yàlla weddi ne kooku du la takk moo tax sëy mbiru sunu borom la yàllaa ko téel boppam loo nga xam ne ci aras la nu ko bindee ku yebu da ngay rafet ci ñaar ñu yàlla boole nga rafet ci seen diggante kon yàlla na leen yàlla màkkaan loo ci darajey Seyduna Muhammad yàlla bu kenn rëccu ci ñoom ñaar li tax ñu dugg ci sëy bi waaw loolu daal laa leen di ñaanal yàlla na ko yàlla def te nit ñi noppi nag il faut ñu noppi xam nga ci deru góor ñi ñuy dugg di ko taachal di yàq nit ñi ci lu ñu tegul fenn lu ñaaw rek la mën a doon mais lu rafet day rafet ba àdduna di tukki kon nanu rafetal rek te bàyyi wax yu ñaaw yi wax dëgg yàlla. maman. yàlla suturaal na ma nag. ci internet laa nekk waaye yàlla laa jël seede ni musuma toog seetaan benn live bokkul ci sama programme man duma live duma seetaan live mais juste nag live bi lu tax nga ciy jot mooy yi ñuy dagg extrait yi ñuy dagg di ko dugal ci TikTok bi moo tax ko si waaye bu doon ci live la yem xam naa ne du ma yëg lu xew ci àddina te sama doom jee doon wax kii léegi lu tax ngay wax kii dafa bëri tiital yàlla xam na ko ne moom mooy tax sax lu bëree bëri ma di ko yëg mais lu bëree bëri du ma ko yëg ci internet bi c'est parce que du ma ko seetaan man damay xool ne daal lii baax na daal ma nekk ci li baax rek ki bëgg a gis lu baax lay gis ku bëgg a gis safaan ngay gis may sant balaa ngeen maa wax merci Kolle laa ñëwal réglé leen bon ngeen mënu ma kan moom loolu yéen ñaar laa ko pàccoo yéen ñaar ñi ma wër voilà kon ñi ma jàkkaarloo moom fi mu ne napp naa leen gisoo niñ may xoolee amuñu fit sa musóor rafet na nag dama mën a sañse li ma sol nag madame Sow ma ko jox la voyante moo ma ko jox sama jour bi may sant yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla dogal ni dama amoon blanc ca bés ba solu ma ko ndeysaan ba tey ci appelu Seydina Limaamu bi ma sol ko di ko ñaanal madame Sow en tout cas daal yàlla na leen yàlla jubale araamul def nan ko ñoo xam li tax ñu def ko yàlla na leen sunu borom jubale dara nekku ci mani Kolle laay maa ngi lay sant di la gërëm wax dëgg yàlla ndax gis nga man lu nekk la ma nit mën a may waaye boo coppee ci sa digganteeg man yëg-yëg rek ma bàyyi kon yëg-yëg bi mu def ci sama digganteeg moom yëkkati téléphone am woo ma ni ma rafet ji ko segam chaque année da nga koy def ñu baaxantal ndax xam na ne boo yëgalee nit benn yoon ci an bi rek boo ko yëgalatul sax day ñëw voilà kon bu fekkee chaque année bu ñëwaatee rek mu yëgal la ko loolu cofeel la kon ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla saxal kóllëre gi incha allahu rabbi yàlla defal la jàmm ak tawfeex ba yéene bi nga am ci say waajur nga mottali ko ngeen ñaanal ma nag nu mu gën a gaawee ma ziyaare ji yonent bi dama ko bëgg daal alayhi salaatu wasalaam merci les enfants